assalaamu aleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV ñu ngi ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam ñi ngi woon ci xare Uhud ci leçon yi passé ba léegi ci lañ nekk jeexagul te bi nga xamee ne xeex bi dem nañ ba xeex bi arrêté nag bismillahi rahmaani rahim mu ne wa kaana nekkoon na awwala man arafa wa kaana nekkoon na awwalu man arafa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ki njëkk a xàmmee yonent bi ginnaaw bi gaay ne déclaré na yonent bi rey nañ ko ba xar bi yëfari dem ki njëkk a xàmmee yonent bi baada haadihi daxsati ginnaaw bi julli di jaaxlee ba lii dal leen ku ñu wax Kaabu ibnu Malik al ansaari waa al ansaar la bam gisee yonent bi fa naadaa mu woote ne yaa ma'saral muslimin e yéen julit yi ab sura bég leen Seydina Muhammad deewul mi ngi nii fa asaara ili daal di koy liyaar moom rasulu alayhi salaam nekk an usma nekk noppil bul wax noppil suma saar topp mu daal di dem bayna Saadi ibni Muaz ak Saadi ibni Ubada yurul fekk moom mi ngi bëgg ñu ngi ko lëng mu bëgg a dem asiya ci xur bi nekk foofu wa maahu ànd ak moom jamun benn mbooloo minhum ci la bokk ña ko doon gunge Abubakar ak Omar ci la bokk ak Aliyun ak ku ñuy wax Talhatu ak Zubayru ak Haris ibnu Simata wa aqbala Ali daal di jàkkaarloog moom izaka yëfur mu ñuy wax Osman ibnu Abdillahi ibnu Mughira yaqul mu ne ayna Muhammad ana Muhammad laa najewtu man duma mucc in najaabu muccee de rek wut si ko fa asara bihi daal di fakkastalu ak moom farso fas mi waroon waqamu daanu fii xufratin ci benn kambu fa masala daal di dox ilay fekk ko foofa ku ñu Xaaris ibnu Simat wa qatalu daal di koy rey daal rek moom Usmaan ibnu Abdillahi ibnu Muxirata bii ne woon bu yonti bu muccee man duma mucc daal di koy bëgg a rey si far fas bi mu waroon fakkastalu mu daanu ci benn kambu dégg nga waa ji fekk Xaaris ibnu Simat fekk fa daal koy jekk li rey ko dagg bopp bi wala maa wasal ba mu àggi moom yonent bi alayhi salaam asibiti xur bi jaa daal di dikk nag Fatimatu ñëw fa xasalat mu raxas anhu ci moom addama deret ji raxasal ko deret ji wa kan nekk na alin yeskubul maa doon ko sotti ndox mi doon ko sotti ndox suma axasa topp mu jël moom Fatima jigéen ñi dañ daan faj comme sage-femme xetu atan benn dogit min xasirin ci ak basang ay ñaxi basang la jël fa ahraqatha mu lakk ko wadaatha doom bu ñuul boobu mu daal koy sotti aljuri ci jam-jam yi fastam saka daal di arrêté adamu deret ji gis nga mën nañoo faj sama ara topp bëgg nag moom sallallahu alayhi wa sallam an yàqlu mu yéeg asaxarat benn doj bu nekkoon foofu benn doj bu mag bu weex alati fii siix bi mi nga woon ci xur bi waaye falam yëm kenn jàppandiwul ci moom alxiyaamu jóg taxaw sax mënu ko woon booba sonn na li kasrat ma nazara ngir bari li ko dal min damihi ci deret ji sotti ko ma bari fa xamaluhu daal di koy leewu Talhatu ibnu Ubaydillahi hatta asaada ba mu yéegal ko ci doj ba fa nasara mu daal di seen mu daal di xool ila jamaatin min al musrikin mbooloo yéefar ala zahril jabal yu yëg ci kaw montagne ba ca des fa qaala mu ne laa yan bi du jaadu lahum ci yéefari an yaalu naa ñu ñuy tiim nañ wàcc allahuma yow boor laa quwwata lana amuñu kattan illa bika lu dul ci yow suma arsal topp mu daal di yónni ilim ci yéefar yowoon ci kaw montagne ba Omar ibn Khattab fii jamaatin ànd benn mbooloo fa anzalum ne leen nañ wàcc ñu dem wàcc leen yéefar dafa ragal bañ gisee Omar di ñëw rek ak gaa ñu daw wàcc montagne bi waxat asaaba dal na almuslimina julit yi allazina ñi nga xam ne kaanu nekko noon yaxootoona doon escorté rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kasir lu bari min al jirahat ci ay gaañu fa ne jam nañ leen fa li ana sax sa am benn waay bu nekk minum ci ñoom kaana nekkoon ne yett laxaa di teeru di déggu asama fett yi xaw fan ngir ragal an yërsala fett yi ak sili rasuli ci yonte bi alayhi salaam fa wujjida bi guerre bi jeexee fekk nañ bi talxata rek nii fun wa sab'una jirahatan juróom-ñaar fukki jam-jam et quelque juróom-ñett fukki jam-jam yu manqué yi ay jaasi la yi ay xeej la yi ay fett la yi ay xeer la wa solat daal di dee carrément yeddoxo loxo bi dañ ko jamba loxo bi dee mëntu la jóg
waaw moom Talhat wa asaaba Kaaba ibn Malik 17 jiraax bi fekk na ci moom fukki jam-jam ak juróom-ñaar yi ay jaasi yi ay fet yi ay xëy amal qatla ñañu rey na ci jullit yi fa kaanu nekk ne niifan wa 70 minhum juróom-ñaar fukk ak yu tegal am na ci surtout juróom benn minal muhaajiriin ñu bokk ci ñu gàddaayoon jóge Makka wal baaqoon yi des yëpp minal ansaar waa lansaar la waa Madina la minal muhaajiriin bokk na ci muhaajiriin yooyu ñu rey Hamzatu ibnu Abdul Muttalib doon bàyyu tax yonent bi alayhi salaam ak Mus'ab ibnu Umayrin jàmbaar jooje nga xam ne yonent bi moom la yonent bi yabaloon Madina mu dinañ jàngal alquran wa minal ansaar bokk na ci waa lansaar yi ñuy rey gu ñu Hanzalatu ibnu Abi Amir jàmbaar la woon Amru ibnul Jamoo ca la bokk ak ibnuhu doomu bu ñu Xalaat ibnu Amrin wa aqu zawji gorom jëkk dégg nga frère soxnaam la woon kooku sax moo doon waalidu Jaabir ibnu Abdullahi moo doon waajuru Jaabir ibnu Abdullahi fa atta daal dikk zawju Amrin jabaro Amr bi ko ñu wax Hindun ibnu Amrin ibnu Haram wa xamalatu mu sëf leen zawjaha jëkkër ji la sëf ci gileem wa abnaha ak doom ji góor ji wa aqaha ak frère bi ala ba'irin ci benn gileem li tadfinhum ne da leen a bëgg yóbbu suul leen bil Madina ci Madina fa nëhe daal di tere moom alayhi salaam ani dafni ne bu kenn rob kenn xaar ji Uhud fu génn Uhud fa rajo ñu daal di del si ñu rob ñëpp ci Uhud wa qutila rey nañ ku ñu wax Saadi ibnu Rabii wa arsal daal di yónnee sallallahu alayhi wa sallam men yaatihi ku ko indil bi xabari xabaaram da koo gisul fu wajadoo mu fekk ko baynal qatla ci diggante ñañu rey waaye nag bii fekk na ci nekk na ci moom ramaxun sukuraat mi ngi sukuraat seddagul de xëyla la ñu nag inna rasulullahi naka yonent bi alayhi salaam yasalu anka mi ngi lay laajte fa qaala mu wax li mu ballighihi ki ko jotal yóbbante yonent bi alayhi salaam ne ko xul waxal li xaw mi samay nit waa na nga wax julit yi yaqul lakum Saadu ibnu Rabi ne leen Saadu ibnu Rabi mi nga wax yéen nee na allah na ngeen ragal yàlla bàyyi leen yàlla xel wa ma aahadtum alayhi rasulahu li ngeen fasante woon ak yonent bi ci kóllëre laylatal aqaba ci guddi aqaba ga fa wallahi giñ naan ma lakum amu leen indilay fa yàlla ëllëg osurun ngant bu xoti la rey nañ ku ñu wax Anas ibnu Nadra rey nañ ko moo doon amu Anas ibnu Malik bàyyi tax la ci Anas ibnu Malik fa innahu lama sami ba mu déggee bi qatli rasulillahi ne rey nañ yonent bi alayhi salaam xaala mu ne yàqamu ay yéen sama mbokki jullit maa tas na ona yéen lan ngeen di doyee bil baqaayu dund ba'dahu ginnaaw yonent bi moo too dee leen alama maata ali ci li nga xam ne ci la faatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam falam yasal mu continué yu qaatilu di xeex xataa qutila bañ rey ko radiallahu anhu léegi nag wa masala daal di daggate Quraysh bi qatla Uhud ñu daggati seen nopp yi dagg seen bakkan yi fuq seen bët yi xataa inna Hinden ba Hindu zawja Abi Sufyaan di jabar Abu Sufyaan baqara dafa ñëw xotti batna Hamza biiru Hamza wa axasan mu génne kamedo res bi li taakaloo nee na da koy lekk fa laakat xaa yéy na ko ba sàqami ko de suma arsala dafa toog mu daal koy buusu ko faaloo ñoom def na xariban daanaka min zalika lu mel nii lépp bi ixwaanihi assoda yi mboolem ñeen rey yëpp da leen buti dagg seen nopp yi fokk seen bët yi pour naqaral julit yi su mel ne Aba Sufyaan topp Aba Sufyaan Saïd mu yéeg nag aljabal ca montagne ba wa naadaa mu daal di woote bi ala sawti ci kaddu bi gën a fort ne an'amta faal innal harba sijaal ku saaru bàkku kañu bàkku nee na yawmun bi yawmi badrin benn bés ngi nii la ngeen ñu rayaloon Badar fayu nañ wa maw'idukum nag seen rendez-vous badrun la encore al aamul muqbil jox naa leen rendez-vous déwén ñu dajawaat Badar suma qaala innakum nag yéen sa tëjën da ngeen fekk fi qatlaakum seen ñooñu rey nag musalan ñu daggatee butti seen biir yi fokk seen bët yi dagg seen nopp yi waaye maa ngi leen xamal ne lam amur biha déglewuma ko de walam ta sërente béguma ci kontaanuma ci de d'accorduma ci sama innal musrikina topp yéefari rajo ñu dellu nag ila Makka wala mi arjo jotu ñoo jadd alal madina dugg Madina wa haza lii nag
mais maa yeddalu mooy looy tegtali ne ala anal muslimina jullit yi lam yeen xasuma gañewuñ leen fi zalikal yawmi wa illaa bu ñu leen gañewoon dëgg-dëgg lam yàkkun buddoon il faut min ta'aqqub musrikin kon yëfri topp leen hatta yuxiiroo ñu attaqué ala madinatu munawwara waaye noonu lañ ñibbee sama tax faqada topp daal li nemmeeku moom alayhi salaam alqatla ñu rey waasan mu am njàqare lool ala ami ci bàyyi taxam Hamzata husnan sadida njàqare bu metti waaye wa du fi ñu daal di rob nag suhadaaw ñi dee ci xare Uhud kulluhum ñoom ñëpp bi Uhud foofu la leen rob ci biir Uhud kullu sahidin képp ku ñu rey bi saw bi yëriyem soloon allazi bi nga xam ne xottali fi ci lañ ko rey moom lañ ko suulaale wa kaanu nekkoon nañ yeddi foon di suul rajulan ni ñaari góor wa salaas ak ñetti góor fii laxdin waahidin ci benn bàmmeel li ma kaana alayhi ngir li nga xam ne dal da nga jàngonte nag moom almuslimana julli di minen taxaw ci coona fa kaana nekkoon na yesaxu di li jafe alim ci ñoom an yaxfiro ñuy gasal li kulli sahidin kenn ku faatu rek ñu gasal la pax day metti xofarat bi sa paxu bopp déedéet moo tax dañ leen doon boole wala ma raja ba nga xam ne dellu na nag almuslimana julli di ilal madinati saxir bi di leen reetaan nag al yahudi wal munafiqun ak naafiq yi xam nga Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moom wàññeeku na ak ñetti téeméeri naafiq bañ àggee Uhud fekk liñ ci jublu woon mooy buñ àggee rek nañ daw bu ko defee rek jullit yi ci des duñ am fitu taxaw dañuy daw pour bu ko defee dañ xeex ak yéefari seetal lii rek wa azharoo ñu feeñal ñoom yahudi ak naafiq yi maa fi qulubihim da nekk seen xol yi minal baxda ci bañ duñ bañoon jullit yi wa qaalu ñu wax li ixwaanin ci seen mbokk ya demoon naan law kaanu bu ñu nekkoon indi naa fii ci ñun bañ a dem maa maatu duñu deew maa qutilu te duñ leen rey seetal loolu wa haza allazi lii nga xam nag ubtaliya bihi almuslimuna natt nañ ko jullit yi darsun muhimun lahum de leçon bu am solo la yu zakirum da leen di fàttali bi am reni ñaari mbir azimayni yu màgg mooy lan dégg nga yoo xam ne tarakahuma ñaari mbir yoo xam da leen a bàyyi ñoom almuslimin jullit yi ñaari ñu bàyyi moo tax fu usbali dal leen awaluhuma bi ci njëkk taatu rasul topp yonente bi alayhi salaam fii amri ci ndigalam parce que faqat xaala waxoon na leen romaatu fettkat yi yoon ci montagne bi laa tabroho bu leen buuse na ngeen toog makaanakum seen place kaw montagne bi innahnu nusirna même bu ñu gañee bu ñu joxee ndimbal bu ñu amee victoire aw xuhirna wala ñu gañee ñu bu leen wàcc fa asaw ñu mooy amruhu ndigalam mën na solo ñu wàcc benn ngi noonu asaani ñaaral ba an takkunu mooy na nekk al amalu jëf yi ñuy jëf jihaad kulluha lépp lillahi ngir yàlla xayra manzur nekk lu ñu sóoraale fiiha ci jihaad bi la haasi dunya affaire addina bi da ay màng ay alal déedéet alal bi nga xam ne kasiran ma takkoon sababan bar na loolu mu nekk sabab fii masaib jur ay musiba jur ay musiba azimatu yu garaaw wa haawla ñii nag araada dañoo namoon araada dunya poñi xatu addina wal taxaw ñu dem di njëkkalante bil xanaami ay màng xatta ooqi ba ñu mbugal leen wa fi zalika ci loolu moo tax anzalallahu yàlla wàcc fi surati ali imran aliti saar bi nga xam ne fussilat détaillé nañ ci xaswatu uhud ba mu leer nañ ñi borom ba wax na ni wala xad sadaqakumullahu wa'du pourtant yàlla dëggalal na leen dëxalam ba mu leen waxoon ne di ngeen am victoire istaxu soona ba ngeen di faagaagal yëfari bi is nii ci ndégalam ba yëfari ñu njëkk a daw xata isa fasum ba ngeen demee ba échec nag wata naa sotu ngeen xëccoo fil amri ci mbir mi ñenn wàcc montagne mi nit ñi duñ wàcc ñu wàcc waa asitu ngeen mooy seen ndigalu yonent min ba'di ma araakum ginnaaw ba mu leen wanee moom yàlla maa tuhibbun li ngeen bëggoon mooy gañe min ko am ci yéen man yuridu dunya ñu na mu àddina njëkkalante ay màng min ko man yuridul axirat am na ndeysaan ñu bëgg alaxira ñe desoon ci kaw montagne ba ma sarafakum anhum yàlla wëlbati leen ngeen daw bàyyi fu yéefari li yebtaliyakum pour mu nattu leen wala xad afa ankum jégal na leen nag quand même daw gi ngeen daw jégal na leen waaye yar na leen de wallahu zul fadlin borom gënee la bu mu yàgg defal ala moom leen jullit yi fa sababu hadha al ibtilaa'i sababu nattu gi leen yàlla nattoo nag atnaasu mooy xëccoo fa yan bi xili jaadu woon mooy al ittifaq ñu dëppoo nekk benn yàlla nattoo leen bokk na ci dégg li tax yàlla nattoo al fasl échec fa yan bi xii dafa jaadu woon asabaatu ñu sax bañ a daw
bokk na ci al isaanu mooy seen yonent fa in bi dafa jaadu woon taatu rais topp seen njiit yonent bi alayhi salaam nasalullah ñu ngi ñaan yàlla a tawfiq yàlla defal tawfiq julit yëpp waaye ëllëg julit na def te yàlla tax bu xalam nekk ci payu àdduna payu àdduna amul solo na defar te yàlla tax payu àllaaxira moo dàq lépp waaye xare bi daal yar na julit yi keroog lañ mujj a xeex pour njëkkalante ay mànk moo tax ginnaaw loolu li ñu xeex ci ay jihaad kenn xamul nu toll lépp nag ñoo gañe ci mbaaxu yàlla kon ndake gañe bi ñu leen gañe Uhud yar bu leen yàlla doon yar am na njariñ de parce que bañ fa jógee moytuñ sa ndigalu yonent xeexatuñ pour xëcc ay màng yàlla kese tax moo tax yàlla dimbali leen fuñ dem am victoire daal di gañe wassalaamu aleykum wa rahmatullah